أريد غيري سعيت ميري كل بخيري كالغياء يا غيري كل بلاي وغيري كالغياء asalaamaaleykum kon bokki julliti bokki taalibe yi lii jotaay bi bu amee kenn du ne lu tax Serigne Abdoul Khadir kër Serigne Fallou loolu kenn du laaj lu tax te lii at mu jot Serigne bi def ko bu amoon li ko gënal moom Cheikh Bassirou Serigne Abdoul Khadir day ñëw toog fii teeru gan yëpp dalal leen bu ñuy dem mu gunge leen waaye xam na ni magam ji ak jarbaatam bii ak taalibeem yi yëpp mate nañ ko mu amee ñëpp nag ñëpp am ko waaye da daan wax sax naan bis bi li ma ci doon doy dëgg-dëgg at mi fi naroon a ñëwee dafa naroon ñëw yendoog sëriñ bi far yàlla ci la tawat jooju dugg ci réew mi waaye boobu ba tey saa su ne lu mu wax rek ne sëriñ Abdou Karim ay jikkoom di ko mottali koo waxtaan démbit bi ma nuyoo sëriñ bi lim ma jëkk laaj ana sëriñ Bassirou waaw yaa ngi toog sëñ Fallou mu bëgg la lool Mbàkke ñeewent la lool ci liggéey bi waaye nag ñuy ñaan nga ñaan ci barkeb sëriñ Abdou Khadir mu yàgg fi te wér ndax yokk na yoon wi ci côté bu ne addina bépp kenn ku ne sëriñ Abdou Karim ngay xemmem loolu nag Mbàkke noo ngi ñaan ci barke sëriñ Touba barkeb Cheikh Abdoul Khadir nga ñaan mu yàgg fi kon damay bàyyi rek kaddu yi mu dem ndax ñaari télé yi dañoo ànd ci màggal bi muy Leeral ak Touba TV. waaw jërëjëf sëñ Mamour mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha alxalifatul aam li taifatil muridiya di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba àggale yéeneem yëpp ba sos yéene yu ko soob te mu def ci yoon wi lu kawe njortam ak xalif sénéro yi ci réew mi ñëpp di ñaanal it njabootuk Serigne Touba gépp di ñaanal Serigne Abol Baraka mi xalifa Serigne Fallou mi nga xam ne tey bis bii mooy kilifa gi yàlla àggale ko fi mu bëgg a àgg yëpp ci liggéeyal Serigne Fallou ci yoonu Serigne Touba wi Serigne Bass ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu Serigne bi ci turu Serigne bi ci turu yoon wi ndax kaddu dafa foor kaddu xalif général du Mouride loolu dafa rëy ku ko yàllay jox daf lay tànn yàlla la tànn teg la ci diggante sëriñ bi ak mbooloo mi waaye nag loolu laata muy amit gis nañ ci yow luy tax loolee mën a am parce que kàddu yu barki démb yi mujj rek ci université bi ñëpp dégg nañ kàddu dañoo wax ne ki ko yor mën a feeñal jëfi jàmbur bokk na ci tax mën a yor kàddu te keroog rek seetlu naa ni jàngalaat nga nit ñi ne sëñ bi dafa def li ñuy wax rek ulaayika yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiquuna dafa njëkkante yëf yi rek waaye yëf yi des na lu bari ngir bëgg nit ñi jaajuwaat kenn ku ne ku feeñaloon pëstéefam ci bis bi rek ci université bi rek li yëf yee gàtt-gàtt tudd nga ko ba ñëpp yëgaat ci seen bopp sëriñ bii nga seet si tey rek ngir jëmmi sëriñ Fallou ngir jëmmi sëriñ Abdou Khadir ndax sëriñ Fallou si Abdou Khadir ku ne xam na ni ñu demee nga xam ne tey yàlla dafa dogal luy niru ñaari jëmm kii toog nii kii toog nii lii xewe ci kër gi nga ñëw fi ngir màggal si ko ni ko ñëpp mi màggal see waaye sa yëfa sëriñ bi it bàyyi la xel lool ngir jëmmi sëriñ Tuubaa ji ngeen bokk waaye nag ngir it loo xam ne yow yaa ko defal sa bopp xam nga nit loo bokk ak moom ak loo ko naw ak loo ko bëgg-bëgg am na taxawaay boo xam ne bu ko amut it mbiram doo ci mën a sori waaye yow sëñ bi
day sori sa mbir saa su ne ndax say taxawaay ndax sëñ bi àdduna bépp gis nañ sa taxawaay ci yoon wi sa kàddu saa yu jógee rek defar lu bari waaye kàddu gi nga yor nag moo tax kàddu Sëriñ Tuubaa dafa foor dafa rëy ndax bu génnee rek ci yàlla lay bawoo te lu jógee ci yàlla nag bu ñëwee daa war a jëriñ nit ñi loolu yàlla dimbali nañ ci bu baax a baax a baax sëñ biit fii mu ne mi ngi fi toog rek moom itam lépp luy tax nit ñi mën a jëriñu Sëñ Tuubaa mi ngi ci barki démb rek maa ngi seetlu ci garab gi mu jékki-jékki am benn site bu fi ñëw ne ko dañoo bëggoon nga waxtaan mu ne ginnaaw Sëriñ Abo def na déclaration de boo wane ne màggal gi bi sàngam la nangam lañ ci doxee kon danaa sañ a geesoo ne kon sax duma ko sañ waaye man fa mu génn li gaay naan fi sëñ bi génn tey loolu moo doy waar bi muy wax sax man damaa defoon ne xëy na sax mën naa wax ci lu yitteel bis bi wala dara waaye lépp yitteel bis bi ndax lépp Sëñ Tuubaa la waaye dafa daal di wax ni marché yi ci dëkk bi mën na fanweer foofu la tàmbalee man damaa defoon na sa dëkk bi marché Mame Binta ak marché Ocass rek fi nekk waaye dëkk bi fanweeri marché gi ci ndeke boobu bëgg na nit ñi ndigal lii nga xam ne Sëñ Muntaxa joxe na ko mu at wutal leen ci laytaay li ñaan préliminaire ngir bu ndigal li ñëwee ngir ñu mën koo jëfe te seen kàddu bañ leen raw mu ne leen xanaa xamu leen ne sax jógee ci marché yi ñiy jëm fii mbaaraan yi ñu fexe bay décentraliser ci marché yi boobu boobaa dina leen amal njariñ te du leen lor te da ngeen ci jëlee li ngeen bëgg ngir bëgg rek ndax ndigalu Sëñ Tuubaa bu jógee faaw mu am waaye ku sa kàddu raw it yaa ciy des loolu mi ngi koy liggéey lu muy yëg ne luy doxal yoon wi la bu gisee sax koo xam ne kàddum daa rafet ci yoon wi sax sëñ bi dana la naw taq diiral la sa kàddu yi won la ne yaa ngi doxal ay yëf rawatina nag yow mii nga xam ne bi nga ci bokkee ba noppi nag da ngaa xam li xew nag mooy xam li Sëñ Tuubaa bëgg rek ci nga nekk rafetu taalib bi nga xam ne yàlla def na ko ci yow rafetu kàddu macha allah di yàlla def ci yow ba pare personnalité bi sëñ bi loolu lépp da ko gis ci yow saa yu nekkee fii ñu lay wane bu saal bi feesoon del day coupé siyaar bi daal ne déglu leen sëñ bi ku ko déglu dégg loo mën a jëriñoo da nga wax ba daaneel ñu doog ko dindi siyaar bi loolu faaw ñu seere la ko te seere daa baax nit bu gisee ci nit lu baax da koy wax loolu mooy li am yàlla dafa digle loolu yàlla waxoon na bu baax bu yàgg ni alxuraan sax man yàlla maa koy seere malaaka yi laa koy seereloo daal ne doomu aadama nag ñi ko ci yàlla man loo daa bëriwul lakinnillaahu yashhadu bima ansala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaayikatu yashhadun sëñ bi nag bég na sa teewaay bi bu baax a baax dangaa ñëw ci loo moom rek waaye bég na ci bu baax nag waaye nee na sëñ Bass dafa yéeme rek sëñ Bass dafa doy waar dafa baax cër bii ñu ko jox cër bii ñu ko jox da ko moom bu baax a baax a baax a baax ci aw melowm nee naa la saa boo xamee ne mbooloo mi bari na ñëpp di déglu gaa ñi indi seen télé yeeg site yeeg yooyu ñëpp taxaw ñu jox ko micro bi ñun ñëpp danoo waroon di tiit ci ay kàddu yoo xam ne yi moo jëm ci mbooloo mi ak rajo bi ak télévision bi waaye ñun ñëpp dañuy bég xam ne dana fa wax loo xam ne lu jekk lu rafet lu am njëriñ lay doon te nee naa ko nee naa ñu ko mag ci gaañi day bari nañ de gaañi ko mag it ñu ngi boof ci yu mag gaa yi fi mu nekk ci yu wóor lañ boof ne celloog moom ñoo ñëpp nag
suñu fabee seen mbir jox la ko te ñu ci bari mag la loolu rek doy na ay wax loolu rek doy na ñu xam yaay kan. sëñ Bas dafa baax te sëñ Bas mii lu lay xamal ne dafa baax cërub xalif général de Mouride ku ko yor ñaare kuñ la gis rek da nga ko wone ci sa mbagg waaye sëñ Bas foo ko fekk day gën di woyefal boppam di gën di nooyal boppam loolu cër bu rëy la lu jafe la daanaa ko gis sëñ Mour Bousso nag bu ko masaan di siyaare ji gaa ñi nga xam dañuy nekk ak moom yor buntu yaag yooyu sax dend gi ñu daan dend ak moom dañ ko daan wone ci seeni toogaay ak seeni melo ba dina ko won nit ñi nga xam ne ay rakki sëñ bi lañ waaye moom mu dem ba yor kàddu xalif général de Mouride te fu mu toll bëgg boo ko gisee mu won la ak woyof loolu Mbàkke ñu ngi la ci ñaanal bu baax yàlla yàggal ko fi gis nañ itam na cër boobu ma nga jóge woon ci Alaaji Baara waaye gis nañ saa boo jëlee kàddu yaa ngi waxtaane li nga war a wax waaye ñun ñi am ak dégg ci loolu dañuy gis ne yaa ngi seet bunt boo xam ne mën nga caa jaar ba sa wóllëre woo Alaaji Baara nga tudd ko saa bu nekk yaa ngi seet bunt boo mën a jaar ba wax ko ndax ñàkk koo fàtte rek ak di bëgg Alaaji Baara saa bu nekk ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbacke nga yàgg fi bu baax yàlla jàppale la bëgg nañ ci yow fu ñu toll rawatina nag bis bi nga xam ne sa bisa saa bu ne bu ñëwee rek nga def nii ñëw màggal ko wan nu li nga ci doon loolu nag ni nga koy bëggee bu baax yàlla na la yàlla fay jërëjëf Mbacke. ñu toog ci kanamu sëñ bi di yëkkati kàddu dañuy jégalu rek ndax moom bu xasee wax rek suñu kàddu tàbbi na ci biir ay kàddoom kon di siyaare bu baax sëriñ bi ci bis bu tedd bi di bisu Cheikh Mouhamadou Fadil di bis boo xam ne bis yi gën a màgg ci yoonu Mouride la ndax Serigne Touba moo ko fay Cheikh Mouhamadou Fadil ndax màggal Touba ku ne xam ne Serigne Touba da koo digle woon wax ne fu mu fekk nit na ko fay màggal ngir sant la ko ci yàlla ci bis bi ci yàlla defal ko tawfeex nag mu jëkk ko wootee ci Touba ngir delloo ko sëriñ bi njukkal moo itam sëriñ bi rafaatalaat ko bis bii boo gisee bis bi fi mu tolloog dayo bi am da ngay xam ne payoog yàlla moo am fu ñuy am ndax Cheikh Modou Fadil fan yii rek dañ koy waxtaane maag ay bokk ñu yéem taxawaayam ci yoon wi la ci ëpp solo nag mooy dafa jël lépp seeyal ko ci biir Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa rek lu ko nit lebal rek loolu lay fay moo tax Sëriñ Tuubaa faywaat ko nag xol yëpp ku mujj judd rek gën a bëgg Cheikh Modou Fadil loolu nag liggéey gi mu liggéey Sëriñ Tuubaa ak ni mu doon feeñale sëriñ bi am na loo xam ne ak
mag mu baax moo ko detti woon demal ci ak mu jëm booba mag ñi gis nañ ne sëñ bi jëm na ci mag ay atam bari na te ñu gis ne bari na ci doom yi ñoo xam ne ndaw yi nañ am ko wax ne ko yaakaar naa fi ne de mel na ne samp gune yi jot na mu ne ko cere jàmbur du ma ko wan sama doom ba liggéey mu ca jooy te li yëfi Sëñ Tuubaa naa leen bàyyi borom liggéey bi rek dénk leen ko kon nag jàpp naa ne lam dénkoon Sëñ Tuubaa fay na ko ci seen jëmm yëpp ba ku leen séen xam ne am na jagle bu mu def ci yéen kon nag sëriñ bi ñu ngi lay siyaare waat ci bis bi di ko ànd ak yow di siyaare fet li lépp rek te lay sant bu baax nag di lay gërëm te lay ñaanal ndax lii Sëñ Fallou Diatar wax léegi rek moom li ñëpp xam ci yow mooy jikko yi nga xam ne jël nga ko ci moom mooy ëmbal ñëpp yërmaande ku dugg ci kër gi dana xam ne fii kër doomu Cheikh Amadou Fadil ndax mënoo fee ràññee ku am ak ku ñàkk mënoo fee ràññee kuy joxe ak kuy laaj fépp fu nit tiite wala mu jaaxle rek xelam dem ci yow te bu dikkee itam nga gàtt nga ko ci xaar kanam bu tàlli bu dee ku yaakaar ci wàllu ñaan itam bu dikkee ci barke Cheikh Amadou Fadil la muy séntu dina ko gis moo tax nit ñi di bàggantoo ko ñoom kon nag ñi ngi ñaan ci barke suñu Tuubaa ak barke moom Cheikh Amadou Fadil suñu borom dëgëral la kattan na la dolli sa gudd fan ak sa wér gu yaram ndax cër bi la yàlla jox lépp gisoo ci dara moo tax léegi ma doon seere lépp ci yow la nekk ndax lii la gënal mooy am kilifa moo la gën a doon kilifa loolu nag ñëpp war nañ koo wéy ci yow ndax xam nañ fi nga toll ci at xam cër bi la yàlla ak Sëñ Tuubaa defal waaye gisoo ci dara lépp yaa ngi bëgg a toroxlu ci ron say kilifa te man tax xaafa dara fa amul daal kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi ndax bëgguñ lay tëj jotaay bi. jërëjëf Mbacke Mbacke yal na ànd bi yàgg. وابن عاصمة لا تلات والذكر منا وابن من إغراء بعد آمين يا رب العالمين سبحان ربك بجد أما يقولون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين